ngir am ay xibaar yu leer te wóor ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG Production. ASG Ahmadou Soobu Gën. fan daa leen ko wax di yàgg naa leen ko wax di ngeen da nga am tawfeex rek leen ko may xaas la ñu am ñoom ñi fekk nekk ci liggéey xas dégg ci xas yi xaas la ñu am xaas la ñu am bu wér yoo xam ne taalibe yëpp war nañ cee ñee te ngeen dund ci fàggulaale rek da yóbbaale xaas ngeen am waxuma tawfeex ku bëgg Sëñ Tuubaa am na waaye yéen xaas ngeen am. den yàlla bu baax a baax a baax te yéen ngeen jëmee ko kanam looloo tax Cheikh Hamza moo lii lu ko waral la sëñ bi suñu waxoon rek sëñ bi am na fu ne foo ko toll mu toll la waaw lii rek la du leneen loolu nag dëgg la ajuwul wax nag ci lam yi sax ñi ñëpp war nañ ko xam. أناجي بسكر الذي طيب القلب نفعني الشيطان ولا بكيدي وأبقي نجاة منه من أمتي دبا كفاني حفيظ خير مانع هنا سكوكا ووسواسا وأني إذا سبا نويت رجوعا ذا صلاة مسلما على المصطفى الماء الذي اختاره عباد وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور مثلا bind ay baat ay wolof ay lettre rek ñu ko Cheikh Faye waaye li si gën a am solo dama ko ne yaay ndawum xel yaay sama ndawum xel waaye yaay ndawum xel yëpp kon loolu mu ngi rek tey soo xel tànn bu baax ndax amul benn mébét amul benn xemanteeg lu sëñ bi rek amul lu sëñ bi amul benn xemanteeg tey yii àddale ko ñëw sama xel daan na bu baax ndax sëñ bi léegi la ñu wut laysa yakunu muhsinan ya sa zaman nabatana bi abdalil iman faltantahil jamia bil amani habisana bi wa bil lisani فلتغتسل كل عن الملامي خدمت سيد البراء يا أحمدا والأنبياء والأنبياء من همدا خذ الصلاة والسلام أبدا لهم كما زيد من لم يعبدا إلى النبي الصلاة والسلام والأنبياء والرسل منزل الكلام على النبي محمد والآل صل وسلم واستجب سؤالي للمنتقى ما يسره بلا نهاية وخدمتي تقبلا يسر لسيد الورى مختار
في أبد على الذين يقول من أبد كنت سلام jigéen ma yéene sëñ daa ci nag buñ duggee ko te mu ànd sëñ Tuubaa nii si ma jógee fii sëñ Tuubaa ngi ne jom moom lay wuti jigéen ma yéene sëñ daa ci nag buñ duggee ko te mu ànd sëñ Tuubaa nii si ma jógee fii sëñ Tuubaa ngi ne jom moom lay wuti bokki taalibe yi nan sant Yàlla bu baax bokki taalibe yi nan sant Yàlla bu baax bokki taalibe yi nan sant Yàlla bu baax وكل من لم يعبدا ودين من قد آمنوا وأسلموا وأحسنوا مهدل من لم يسلموا am den Yàlla bu baax a baax te yéen ngeen jëme ko kanam looloo tax Cheikh Hamza xool lii waral la sëñ bi suñu waxoon rek sëñ bi am na fu ne foo ko toll bu toll waaw lii rek la du leneen إلى سواكم سرمدا ودا نافع يا كريم يا مهيمن ليستجب للذي يهيمن حفيظ سلمة غير مرسل عن الذين كفروا برسلي قل لهم النصر العزيز عادلا وبشرا مهاجلا وآدلا قل لسوي الإيمان ما يزيد ربك يا من إنه مزيد قل لسوي الإيمان ما يزيد ربك يا من إنه مزيد أنس بالإسلام إلى إداك وعن السكون la sëñ bi suñu waxoon rek sëñ bi am na fu ne foo ko toll bu toll waaw lii rek la du leneen waaye sëñ bi mu am na fu ne foo ko toll rek mu toll أوصل سلامك وجلي بالمرام يا من له خلق كماله النمور يا مغنيا أغنيتني sëñ am sa fasaale nu na nga dem ñoo ngi bëgg nañu ànd ak yow waaye fasaale nu sëñ bi jàpp suñuy loxo te buum gu dëgër gi ñoddi nu ولي غديت دون سك حاجيا sëñ am sa fasaale nu أغفر لأمة النبي na nga dem ñoo ngi bëgg nañu ànd ak yow waaye fasaale nu sëñ bi jàpp suñuy loxo
ca buum gu dëgër ga ñoddinu ngir am ay xibaar yu leer te wóor ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG Production. ASG